ay ca ñu yëg si kaw tribune bi loolooy àdduna nag bànneexal naqar rek moom moo fi nekk waaw bànneexal naqar rek moo fi nekk ay ca yéen kay groupe des médias tey kan moo yëg si tribune bi ku gàtt ko xonq ki nee nañu njiitu réew bii di ñëw de dafay xonq day gàtt xonq en tout cas Bougane Gueye Dany demoon na seeti bi xalif bi dalal na ko moom Serigne Mountakha xalif général kullu murit moom jiital gëm sa bopp nee na du sayem ndax nag topp na Macky sàkkum tip boo demee ci match yi dañ naan chacun type moom nag sàkkum type la ko def mayu ko dara fu ma ko jaar mu jaar fa moom Bougane Gueye Dany dem na fa toogaat naa xalif bi def nañu audience waxtaan nañu nee na ko sëñ bi waaw Mbacke danoo yaakaar ci yow te fii réew mi toll nag bee boo nga wax si ndax ñun xalaatu ñu ñuy dàq élection yi présidentielle 2024 bi dañu koy tëgg dàq ma mënta ne Bougane ay wax mu ne ko sëñ bi mu ne ko naam mu ne ko fii réew mi toll jàmm ji ci réew mi da ngay wàññi foofu jàmm ji ci réew mi de kenn rek moo yor caabi ji sëñ bi nekk kanam mu nekk njiitu réew mi président Macky Sall Bougane yemu sa de mu ne ko sëñ bi mu ne ko naam mu nekk juróom-ñetti weer rek moo des élection yi daanaka yëg si na ba noppi lu ñu fi tëggul woon avant mënuñu ko fi tëgg léegi nii kon dialogue mënu fee am nay leer Bougane ne ko sëñ bi mu ne ko naam mu nekk carton rouge yu ma génn lenn rek lañ si jublu lenn rek maanaam xamal Macky Sall ne ko troisième mandat moom dañu koy tere ci mim réew manul ne Bougane Gueye Dany mooy wax de si yéenekaay groupe des médias te wax na ci feneen dinaa ci ñëwaat ñëw ba tey ci yéenekaay bi di tribune préfet bi nag nee na wax fa dëgg neex yàlla yéen waa F24 da ngeen jàppoon ñaari date keneen ku jàppoon date sa yëfa ñoom seen ñaari date yi kon tey la woon ak ëllëg ci samedi bi daanaka bu tey jii nag dañ leen ko bañal te wax nañ leen lii tax ñu bañal leen ko waaye bu ëllëg bi nag ñoom nee nañu moom waa F24 d'accord nañu tere nañ leen ko waaw ko amul lii jàpp sa la fa sës li fi sës moo di samedi ëllëg VDN bi rek la ñu topp def nañ seen itinéraire bëgg nañ nag ku fay ñëw nga gàddu drapeau bu Sénégal ndax Sénégal moo war a nekk ci xoli ñëpp waaw ñoom loolu la ñu woote ci samedi bi yéenekaay bi yemu sa tey nag tribune yéenekaay dafa fourni de alors information yi tàng jër la joxe ñëw na si aji procès en appel se constituer prisonnier kay pour faire appel bu fekkee moom Ousmane Sonko bëgg na dogal bi nga xam ne dañu ko teg si ndoddam ñu daal di koy tëggaat faw moom mu dem jébbale boppam ñu téye ko ngir ñu tëggaat procès bi waaye nag loolee risque nga ca pourquoi c'est risqué pour Ousmane Sonko yéenekaay bi dikk na si appel bi nga xam ne ñu ngi koy def arrangé wu ko arrangé wuñ jiital Pastef na leer mooy wax ba tey de xam nga day xadi def na appel waaye nag Adji Sarr it appelam def na ko démb la solution par la négociation et le consensus loolu tam mën nañ ko waxtaanee rek suñu biir ndax nañu ko jëfee goo gis nañ ko waxtaanee moo sa war a jiitu faw ñu waxtaanee ko doog ko jëfee Adji Sarr nee na Adji Sarr réclame plus d'argent à Sonko et Ndeye Khady Ndiaye yéenekaay bi foofu la génne procès en appel bi ndax aji xaalis la sa jublu am déet am dafa bëgg ñu dëggal viol bi li ci kanam rawul gët Oumar Sow nee na des pyromanes doublés de pilleurs et destructeurs de biens publics ont voulu dicter leur loi fii réew mi toll kon mbiri dafa amoon ñu ca rax doon dox seen mission Amnesty nee na kon nag manifestation boobee ña ca rax ak lu ci manti amit jàppale ne kon lu mu gàtt-gàtt ñaar fukk ak ñett see doomu aadama faatu nañ si am na si ñett ñoo xam ne ay mineur lañu ay tout tànk ay xale yu ndaw seen place nekkoon seen pooju ndey ña wàcc sa mbedd ma di manifester faatu Bougane Gueye Dany ci l'évidence ba tey tibb na tànk jàmbur yi moom nag Bougane tibb na tànk jàmbur xam nga foo gis am gàttaan day sawar lool am gàttaan foo gis day sawar dem na ca xalif ba wax na moom de mayul dara président Macky Sall yekk na ko lu mel ni xeme mayul dara président Macky Sall nee na ko fii réew mi toll lu njiit njaak fitne gi ñu fi nemmeeku yàq yeex defante bi lu njiit njaak président Macky Sall moo di njaak il est l'unique responsable de la situation chaotique que traverse le Sénégal moo wax
affaire Sweet Beauté bi kon jeexagul fu mu nekk nii mi-temps lañu lu ñu nekkoon tëggaat nañu ko en tout cas defaat nañu appel boobee nag soo moytuwul dana yéeme loxo mën na see daal gémmeñ appel de taureau la nu ko tuddee secteur banque bi nag fu mu nekk nii parce que nañ dugal seen loxo ci wàllu mbay mi sànq rek Yacine mi ngi ciy wax lu am solo ndax nag bu fekkee mbay mi dañuy wax ne waaw génne nañ koppar dugal nañu ko ci fii ñu mais même bu ñu génnee koppar na yegg sa ñam war a yegg mais banque agricole am na fi banque agricole waaw am na fi est-ce que loolu du firnde ne kon lañ sa doon xaar amu ca fii la ñuy génne xaalis ne 100 milliards dugal nañ ko ci campagne agricole bi une semaine nga ciy teg ay béykat génne ne nawet bi dikk na gisaguñu dara te dañoo war a jëmbat gis ñu lu ñu jëmbat xoolal par rapport à situation benn ngi ni inondation bi ñëw campagne c'est des financements privés bokkut ak budget bu état bi dégagé pour campagne agricole dañoo bëgg banques yi gën a dugal seen loxo ci mbéy mi looloo waraloon dajali démb nañ ci dugal seen loxo yombalal leen li nga xam ne moom mooy financement yi ba noppi parce que boo jëlee financement jàmbur ba pare dem liggéey ba pare muy nëb say loxo mox 0 yem doo fay am na ñu bëri ñoo xam dañuy bay ba pare tuur ko ci mbedd mi sable si di nëb wane nañ ko fi nii Sen TV nga xam ne dara du ko rëcc l'indépendant daal dina siy dikk mars 9 ak 10 juin mooy ñaari date yi nga xam ne waa F24 jëloon nañu ko en tout cas préfet daf leen ko bañal ñoom ñi nga xam ne ñooy waa F24 Pastef annonce 26 morts Amnesty 23 la wax ñoom waa Pastef yokk nañu tàgge gi nee nañ ñaar fukk ak juróom benn ñoo ca faatu ñoo nekk ci liste bi ñeenti néew yu nga xam ne kenn xamagul ñuy borom ñeenti néew alxam ba fii ñu toll Bougane Gueye Dany nag ba tey Bougane Gueye Dany moom Macky-log bi topp na Macky ba Macky jógee Touba moom mu dem sa Touba toogaa xalif bi yekk lu mel ni xam ne président Macky Sall du sayem nee na tey ji day dem fan Tivaouane ak Ndiassane bu fa jógee dem fan Tivaouane Ndiassane kon day dem tey ji day dem Tivaouane ak Ndiassane waaw très bien très bien bëri na carburant de le témoin au lendemain des violentes manifestations lu mu ci manti doon leur violente manifestation l'heure des comptes et des mécomptes gis nañu ko fu mu nekk nii nag ku nekk mi ngay joxe bilaawam secteur privé démb ña nga woon Sapalé waxtaan nañu ak njiitu réew mi président Macky Sall wax nañu ko ñoom seen i doléance fii réew mi tollu gis nañu ne kon secteur privé bi faw ñu taxaw leen nag ndax ñu ngi ci ay jafe-jafe nag ndax secteur privé bi daanaka ñoom ñoo ci gën a sonn ñu si bëri seen waay taaba yi daanaka maye ñu leen dara caxane la ñu amoon yëpp le regard dikk na si de notre pays a été infiltré par des forces étrangères qui voulaient mettre à terre notre république Mame Mbaye Niang moo wax sama turandoo bi nee na nag wax fa dëgg neex yàlla moom Mame Mbaye Niang nee na la page Ousmane Sonko est tournée ci réew mi nee na fu mu nekk Ousmane Sonko way Wally Seck bi lay déglu Magui Demba yaa parce que moom léegi si nitu Demba yi la bokk Mame Mbaye Niang mooy wax ba tey waxuma de. moom moo tourné page Ousmane. waaw tourné na ko moom ci réew moom Mame Mbaye tourné na ko waaw Magui Demba yàlla yóbbu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci wayu Wally Seck boobu ñaas la clé de sortie de crise ndax moom moo jiite dialogue bi ñu ngi koy waxtaane Ndaamal Kajoor tontu na Bouba Boris Akhlan Felwine Sonko et Macky daam na ni kon moom am na la mu ca wax moom Ndaamal Kajoor tontu na ñi nga xam ne daanaka yëkkati nañu ay kàddu nee na si un citoyen peut user de son leadership pour s'octroyer les faveurs d'une jeune mineure et refuser de se soumettre à la justice Ndaamal Kajoor moom ci boppam fu nit ki yaakaarewul rek lay génne fu nit ki yaakaarewul rek l'observateur audience avec le patronat Macky sans concession dikk na ci les réponses fermes du président sur les manifestations le troisième mandat tontu na leen ca le chef de l'État plus que jamais déterminé à traquer les casseurs nee na du teem mbir yi du fa yemee foofu faw nag ñi nga xam ne ñoo sooki mbir yi yat bi dal leen tabaski bi wax na si bokk na ci ay préoccupations dialogue politique démarré na liggéey ba Seydou Nourou Ba aux commandes kon nag commission yi taxawal nañ ko nday ndaat mujj nañ ko bàyyi moom dégg na dossier Cheikh Bara Ndiaye mii daan na koy corsé temps bi jeex tey il est poursuivi pour atteinte à la sûreté de l'État et financement de manifestations à Touba et Dakar loolu bokk na si li ñuy toppee ki nga xam ne moo di. ana Odia moom laay wër de. ma nga noonu ci digg bi. waaw ma nga ca digg ba. waaw. waaw président Macky Sall de moo nekk fu mu nekk nii di dox mooy def marche am fu mu nekk nii tribune découverte ñi ñan la ñi. ñoom Felwine ñoom la Ndaamal Kajoor doon tontu. très bien. moom nag wax fa dëgg neex yàlla mi ngi compté si ñi Ndaamal Kajoor tontu na leen ku si nekk yàq sa bik kii kan la kii la xaw ma Doudou Ka moo nekk nii
kon nag taxaw nañ ñoom ku nekk yor sa plume ngir fës kee tontul kii di président Macky Sall nag xamal na ne si yéen laa yaakaar ngir tontu bii gën xam naa am na si ñoo xam ne ay répondeur lañu bu wax di jëpp wax di delluwaat tey Adja foofu la génne ci actualité bi kon nag Yacine aywa ñu dem ci li gën a fës la gën a fës moo di doxub ñaxtu bi nga xam ne dañu ko tere bu waa F24 préfet bu Dakar aaye na ko plateforme force vive de la nation ñoom ci boppam nee nañu nag bàyyi nañu xel ci tere googee teg nañu seen plan B maanaam maintenir nañu seen manifestation bi nga xam ne ëllëg lay doon ci gaaw bi si ngoon gi sax place de la nation duñ ko wote foofu VDN bi lay doon voie de dégagement nord bi ngir naka doxub ñaxtu bu nga xam ne jàmm rek lañu ciy jublu njiital gëm sa bopp moom démb mi ngi woon sa diwaanu Touba la mu gën a fës si ay kàddoom moo di reporter élection présidentielle yi xel xalaatu ko moom Bougane Gueye Dany daanaka nag bokk ci F24 ba nekk it déclaré candidature am ci présidentielle 2024 xalif bi daal dina ko daral niki démb sa daaru Minam ñu waxtaane ba tey ci biir la jotaay xibaar kàddu ya nga xam ne dañ koy dafay dalal xelu corps diplomatique ba nga xam ne dañu nekk fii ci diwaanu Dakar ministre des affaires étrangères moom maître Aïssata Tall mi ngi leen di xamante kon nguur gi fu mu nekk nii daanaka maîtriser na situation bi na seen xel daal mënees nañu toog ba tey continuer liggéey ba démb la ko xam ne si genn taskatu xibaar yi si teewaayu ambassadeur yooyu daan jeexle bi la jotaay xibaar li yéene pourquoi peut-être ñu war ko nangul keneen mais toujours est-il que situation bu tolloo nii ku ci nekk également war nga mën a xool loo ci mën a def. et j'apprécie activité sportive yi nga xamante ni fi mu ne aj nañ ko stade dañuy bañ rassemblement. rassemblement donc vous êtes d'avis peut-être que manifestation même pacifique. instant bi waruñu ko mën a def. même à caractère pacifique mën na am yàlla rek a xam mën na am xëy na yeneen yu ci xew. comme déggees nañu leeragul ay affaire u nervi leeragul ay affaire u force occulte leeragul pour man nañu teeyagum ba gis fi carte gi leer opposition bi nag mi ngi ci droit am parce que manifestation ci réew la bokk. oui bien sûr. demander manifestation sàkku sa wareef ci la bokk. parce que loolu également seen droit la war nañ ko mën a def. mais contexte bi nag ak ni koy autorité bi di apprécier. J'ai bien apprécié la sortie de Mamadou Fofana la dernière fois bi muy wax xalaatam ci ne moom bu sañoon vraiment gars yi teg seen loolu ci suuf. wax ko nag ci njëkk ak teraanga. et je pense que c'est comme ça qu'il faut procéder pour également parce que réew mi ñun ñëpp ko bokk man moom bi ma déggee ne préfet àndu ci wala bokk interdit na ko wala bokk xëy na déclaré na irrecevable la déclaration introduite par le F24. man moom bettu ma woon. En toute honnêteté bettuma. Alors Mamadou Fofana déjà vous n'étiez peut-être pas d'avis sur le fait que ñu war a mën a def manifestation pacifique bi nga xam ne moo waroon a am tey jii fële ca place de la nation donc est-ce que ba tey vous maintenez en tout cas sa xalaat même par rapport ak demain ak marche bi nga xam ne moom la waa F24 daal di woote ci VDN bi jëm ba ci école normale supérieure. waaw loolu c'était juste peut-être. ñaan buñ doon sàkku la rek jëmale ko ci waa F24 comme je l'avais dit joxuñu kenn leçon de morale nekkuñu ay donneurs de leçons non plus mais jàpp nañ ne manifestation dafa nekk loo xam ne c'est un droit constitutionnel ça on n'en disconvient pas sur les principes en matière de manifestation en matière de lu jëm ci wàllu marche et tout la nga xam ne moom moo war a doon la règle mooy l'autorisation c'est vrai que le régime changé na léegi nekkatul léegi da ngay tàggu mais da ngay yëgle quand même mais contexte bi ak fi ñu jógee taxoon na ma jàpp ne rek ne mënoon nañ ko différer je ne dis pas ñu bàyyi ko mais différer ko ci beneen moment boo xam ne peut-être nit ñi dinañ mën a gën a nekk pour mën a d'abord xalaat dem ay marche beneen bi mu di ñi nga xam ne dañoo faatu ci événement yi ba léegi da ngay dégg dañ naan tey jii nii ñoom kat ana lan mooy doon seen sort il faut situer les responsabilités il faut une enquête il faut traquer peut-être les pilleurs il faut traquer les casseurs ainsi de suite donc mais ñi nga xam nañu def bilan ou manifestation yi nga xamante ni am na une semaine déjà peut-être mënoon nañu def loolu ba noppi doogaa jàll ci ay yeneen i manifestation oui non xam nga ñoom seen stratégie bopp nañu yor
ñoom seen stratégie bopp nañu yor seen tu me diras peut-être seen agenda di ko dérouler peut-être l'objectif justement mooy il faut étouffer seen ki ñuy jàkkaarloo de telle sorte que xaj na jóge nañ ci lii il faut maintenir la cadence pour gën a mën a affaiblir l'autre camp en l'occurrence ki nga xam te ne kii moom mooy jiite réew mi ñoom loolu seen stratégie la ci nañ nekk di ko dérouler marquage à culotte yi ngay gis yi conférence de presse yi manifestation yi ñuy woote pacifique tant soit peu loolu yëpp stratégie la boo xam ne ñoom ñoo koy dérouler maintenant man duma leen ne non waroo leen dérouler stratégie bi mais am na quand même droit joxe sama xalaat ne bu ma sañoon ñu différé woon ko ba beneen moment boo xam ne dina fekk passé nañ tabaski bi parce que dama koy rappeler souvent tout le temps le préjudice est lourd tey jii nii banlieue qui perd 8 ou 9 de ses fils yoo xam te ne nii dañoo daanu ci xeex bi am manifestation ba tey les responsabilités ne sont pas situées. oui ba léegi nii njaboot yooyu ñi ngi jooy seen doom am na ci ñoo xam te ne nii dencaguñ leen donc loolu peut-être nekkoon na ay argument yoo xam te ne nii kat mënoon na tax peut-être ñu dàkkandi ko maintenir nañ ko maintenant face à l'autorité mi nga xam te ne nii moom nee na leen kat le moment n'est pas propice en quelque sorte loolu la leen bëgg a wax et que également le délai bi nga xam ne moom ngeen waroon def respecté woo leen ko ça c'est les formalités il y a un délai boo xam ne da nga ko war a respecté nañ ko ou pas mais je crois bien que bu ñu demee ba ne on prend acte par rapport ak décision wu préfet bi c'est parce que véritablement je crois que en personne avertie jël nañ en compte li nga xam te ne nii wax nañ ko mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan le préjudice lourd qu'a subi certaines personnes et puis également peut-être néanmoins il décide de maintenir cette manifestation pacifique demain. oui ba léegi nii ñoom loolu seen stratégie bopp la ñoom ñooy dérouler li nga xam ne loolu lañ bëgg bu ñu bàyyee benn fan tënku ci beneen fan loolu ñoom peut-être dañoo jàpp ne mënuñu bàyyee ndoo ñaar yëpp comme mënuñoo bàyyeegum ñaar yëpp nañu téye ndégum ci benn bi nañu bàyyi benn te téye benn bon ce sera un samedi marche pacifique oui c'est souhaitable je ne crois pas que war na mën a am problème encadrement bu ci amee et dama jàpp ne yor drapeau national mënoo ko yor ba pare di def loo xam te ne nii c'est aux antipodes de la citoyenneté ou si tu veux c'est aux antipodes justement ci li nga xam te ne nii peut-être ñun ñëpp moom la ñuy sàkk mu dina balle à terre et que mu bañ a am benn débordement wala benn problème. Alors Fabrice Nguema, qu'en pensez-vous véritablement? Mais non, mais moi je ne peux pas contredire ou dire quoi que ce soit, c'est une décision de l'autorité. À mon autorité, l'autorité reste l'autorité. On n'a pas intérêt à ce qu'une autorité ne soit pas une autorité. Et je crois qu'il y a des arguments avancés par l'autorité, notamment Fofana Warsanke, parce que aussi on ne peut pas dire que c'est pas vrai. Probablement, il a tenu compte de la loi, mais aussi l'atmosphère, la tendance quand même. Et je veux dire, actuellement, c'est quand même assez tendu. Bon, est-ce que aussi ça a aussi joué? Là, c'est une autre paire de manches. Quand je vois par exemple Amnesty qui dresse un bilan de 23 morts, parce que jusqu'à présent c'est ça, oui. 23 morts, dont 3 mineurs. Il y a une bataille de chiffres. Donc, non, de toute façon, ce sont des morts. Quoi qu'il en soit. Ce sont des morts. Donc, actuellement, nous sommes encore dans cette situation où vraiment on porte les stigmas de cette manifestation-là. Et il y a une enquête, je suppose, sans que me dise le journal Source Adi Wahne, il y a eu une descente dans une cité, je ne vais pas utiliser le mot, pour peut-être traquer des gens là-bas. Bon, bref, de toutes les façons, il y a les autorités, les forces de l'ordre qui mènent quand même une enquête pour comprendre un peu cette situation. Parce que le problème, c'est de situer les responsabilités de ce que nous avons vécu. C'est ça, en fait. Bon, c'est vrai que ça n'empêche pas la démocratie de se manifester, parce que la démocratie, c'est en tout temps. Mais aujourd'hui, quand même, ceux-là qui disent qu'ils ont de quoi manifester par rapport à certaines libertés, dont celle de Ousmane Sonko, qu'il considère quand même que ça ne devrait pas l'être, ce blocus-là autour de son domicile. Ces gens-là ont le droit de dire non.
ceux qui disent que par exemple loolu moom beneen affaire la ils ont le droit, mais l'autorité est là pour trancher. Et si l'autorité considère que bon il y a pas de quoi, ou bien a des arguments pour expliquer ça, je ne vois pas. Excuse-moi, foofu gis nga li ci gën a am njëriñ ci marché bi du sax le fait que ñoom déposé nañ ñu ne leen doo leen marche. Mais xam nga la moo ci gën a am solo. mooy le fait que ñoom ñu accepté bañ a amal seen doxum ñaxtu comme ni ñu daan faral di wax ne avec ou sans autorisation dañuy dem ba pare yóbbu affaire yi ba samedi xam nga loolu moo ci gën a am solo. dañuy gis benn opposition bu nga xam ne nii fu mu nekk ñoo ngi xalaat xam nañ ne réew mi bu yëngoo arrangé wul également nguur gi. am nañ benn opposition bu nga xam ne nii bàyyi nañ xel bu baax manifestation yi wees. xam nañ ne am na lu ci rax. tey bu fekkee dañu woote ñu ne marche pacifique la ñuy def ci VDN bi. ku dem marché HLM da lay wane manifestation taxulaa jóg. ku dem marché Zeng bee bu nekk Pikine di caxatee manifestation taxulaa jóg. Géejawaay nañu ko rasé da lay wane kon ñooñu ku fa dem jour boobu manifestation taxula jóg. boo amee opposition bu nga xam ne dafay xalaat laata ñuy woote xeex wala laata ñuy woote manifestation ñu toog waxtaan ci coordonné ko xam ne lii bu ñu ko defee kat lii moo ciy am lii moom moo ci am lii moo ci mën a am comme gaañu askan wi mën nañ see loru wala mën nañu si loru nii lañ mën a def ba askan wi duñ ci loru noonu la ñu soxla opposition boobu bu nga xam ne lépp luy mën ci def da koy waxtaane ba pare ñoom si seen biir parce que loolu la ñu sàkk xam ci opposition mais pas une opposition bu nga xam ne nii dafay dem ak fugg maanaam état bi jël la décision rek ñu ne déedéet duñ ko nangu dañuy wàcc tere dañuy yëngu-yëngu alors nga wàcc yëngu-yëngu am ñu ci rax def li ñuy def moo ñu jural li passé nii moo ñu jural lii nga xam ne tey jii ñu bëri ñu ngi koy jooy te pareegul ñi nga xam ne tey jii waroon nañ préparer seen tabaski te tey da lay wóor ne du ñu am xaru tabaski ndax lan rasé nañu seen i boutique ñii nga xam ne ni tey université bi ni ñu ko def xamaguñu kañ la ñuy jàngiwaat loolu lépp loolu moo ko waral parce que am na ñu ci rax lu nga xam ne ni ñoom seen yittey bopp moo leen taxoon jóg bu fekkee nii la ñuy woote nii la ñuy continuer di doxale nii xam nga nit ñi ñu leen gën a bàyyi xel ñu xam ne marché la ñu woote pacifique VDN bi la de tel fii la ñuy jóge lii mooy itinéraire bi keneen ku ci rax te toppoo itinéraire boobee jàppal ne kon bokkoo ci opposition bi boobu takk der nga amanteel affaire ñu loolu lañ soxla mais pas ñoo xam ne defante dëkkab dóore fa yoo koy tas loolu moom mooy maanaam xëpp si cere ji suuf te loolu wax fa dëgg neex yàlla soxla ñu ko nii la ñu soxla ñu koy xalaatee ñoom opposition bi nii ñu doxalee nii yaakaar naa ne ñun ñëpp jàpp nañu ne nii mooy bu baax bi donc nañ continuer nii rek boo leen di def manifestation déclarer leen ko buñ ko autorisé ngeen dem. allez-y. peut-être au-delà des faits parce que yi ñuy wax ni yëpp c'est des faits yoo xam ne moom moo tege suñu kanam. Déclaration interdiction contexte et cetera mais peut-être boo xoolee position bu F24 c'est juste une volonté peut-être de reprendre la main parce que yaa ngi fàttali ko keroog le 31 bii ñu passé le 31 mai il y a eu des gens qui sont allés au palais dem dialoguer. Le même jour le F24 avait également convoqué son dialogue boobu mujjewul sorti tu vois. oui. am na yu xew ci diggante bi tax na ba presque loolu rek a nekkoon ci dëkk bi. tey jii nii les 9 commissions du dialogue national. bi amoon au palais. doivent commencer leurs travaux aujourd'hui. tout à fait. donc ñoom également opposition bi duñ toog di seetaan. non ñoom dañuy ñëw bokk ci langue gi. nit ñi tam di leen bàyyi xel. donc ñoom bu ñu deful dara c'est l'autre côté qui va juste dérouler. waa léegi est-ce que tamit mënuñoo dàq. man boog analyse boobu qui va juste dérouler. est-ce que tamit commission man boog analyse boobu laa gis. dialogue national est-ce que waruñu ko dàq ba ñu mën a situer responsabilité yi nga xamante ni manifestation yi def na presque on l'a dit tout de suite. une semaine. C'était jeudi dernier. bon 30 morts actuellement la ñu noté boobu ba tey. loolu également peut-être beneen aspect la. Mais s'il s'agit d'occuper l'espace médiatique aujourd'hui le F24 a besoin de se repositionner boobu par rapport justement à ces questions d'actualité parce que gis nañu individuellement Pastef fii Bougane fii ñeneen ñi fii ku ci nekk sa déclaration il y a eu la fameuse lettre de Fenwill Sarr et autres ak réaction yi nga xam ne dégg nañ ko ci tout ça a participé plus ou moins à brouiller l'atmosphère politique. Alors tey jii puisque éclairci xaw na am ñu gisaat ñaari pôles yi taxaw pouvoir ak opposition ñi féete ci nguur gi ak ñi féete ci opposition bi et ku ci nekku ne da ngay bëgg justement ñu dégg la ñu bàyyi la xel. donc man noonu laa comprendre peut-être posture bi nga xam ne F24 également am na ko pour tey ils prennent acte mais nañu manifester suba
une manifestation pacifique autour de questions également démocratiques. De l'autre côté également, ce sera des commissions qui vont se pencher sur des questions précises parce que commission bu ci nekk ak peut-être terme de référence ngay waxtaane ak acteurs yi nga xam ne ñoo fay dem. Et puis c'est ce processus qui va se poursuivre jusqu'au plus tard le 25 juin prochain parce que président nee na au plus tard date boobee nañ ko jox conclusion yi ñu appliquer la ñu appliquer Sénégal jëm kanam. Et Mamadou, qu'en est-il de l'économie du pays? On le sait actuellement qui est très ralenti depuis manifestation yi bi mu amee ba Nigini. Oui, très ralenti depuis. économie dëkk bi moom daanaka doy na non mais c'est évident parce que boo xoolee tey jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko surtout ci gox-goxaat yi nga xam ne nit ñi il y a une forte concentration humaine. Je prends l'exemple de la banlieue bi nga xam ne il y a combien de marchés entre Pikine et Guédiawaye, Yeumbeul, Keur Massar, Rufisque. Donc économie bi nga xam te ni le petit commerce bi nga xam te ne nii moo fa gën a dox également loolu yëpp boo xoolee tey nit ñi lañ ca yàqule bëri na am na ay commerçants yu mag yoo xam te ne nii marché Zeng nañ nekkoon ñii ñi ngi woon marché Sam ñii ñi ngi woon fële na la ca marché Ndiarème ñeneen ñi ngi de l'autre côté mais ñu ci bëri tey dañ ci amee ay loraange yoo xam te ne nii foo ko takk weesu nañ ko dajj nañ seen boutique jël nañ fa seeni alal yóbbu des jeunes entrepreneurs laa ko mën a tuddee taxawal seen boutique di fa jaay téléphone di fa jaay ay puces ak yëpp ñu ñëw dajji boutique ba ne tungaañ téléphone yi yóbbu donc ainsi de suite donc pour te dire que boo xoolee économie bi moom dafa wàcc comme pas possible rawatina fi nga xam ne moom mooy banlieue ci loo xam te ne nii c'est à quelques encablures ci fête boo xam ne pratiquement dañ koy fàttali moo di ne day tax PIB bi yokku parce que ku ci nekk dina génn jaaykatu xar yi dinañ génn ñii ña nga ca soble ñii ñi nga ca pomme de terre ya ñële ña nga ca ñaw ya ñii ñi nga ca tissu ainsi de suite donc c'est l'économie en quelque sorte moom mooy bouger et bu fekkee ne nag dafa tombé ñu assister à des scènes de pillage ñoo xam te ne nii pratiquement la ñu amoon lépp ci seen alal ñàkk nañ ko ay banques yoo xam te ne nii également nit ñi waroon fa mën a dem transaction yi ñu war a def yónnee leen xaalis ñu jëli ji ko war a mën a investir pour mën a tirer profit justement de cette tabaski. Oui, c'est compliqué et c'est difficile pour certains. Moo tax démb ñu ngi doon wax ne est-ce que duñu penser à accompagner justement les victimes yi nga xam te ne nii amoon nañ ay commerce ñu dajj kaag yooyu on évalue pour voir peut-être les pertes afin de pouvoir je ne dis pas compenser mais ñu jëm leen a dimbali de telle sorte que quand même commerce bi dina mën a doxaat mais ce qu'il faut comprendre c'est que l'économie est au ralenti et malheureusement et c'est vraiment dommage. Fabrice banque yi yëg nañu li nga xamante ni loolu créé déjà polémique bi nga xam ne moom moo am biir Sénégal mu di manifestation yi ñu jógee yi nekk avec les pillages et autres mais pendant ce temps 100 milliards en tout cas pour la campagne agricole banques yi néanmoins ils s'engagent à préfinancer. Ah ouais mais c'est normal c'est une bonne chose c'est-à-dire les banques ils ont un rôle à jouer aussi parce que c'est vrai que la banque son rôle c'est de faire le profit mais aussi la banque son rôle c'est d'investir et aujourd'hui li nga gis ministre des finances def c'est important mais c'est aussi important c'est vrai que la situation est assez tendue parce que loolu situation bi il faut vraiment y remédier il faut y remédier et puis c'est vrai les gens ont tendance à parler de marche de ceci cela mais vous avez la démarche de Bougane Gueye qui considère qu'il faut monter des cartons rouges mais loolu am na on se rappelle Ablaye Wade loolu la doon wax que non au lieu ngeen di taal wala ngeen di yàq takk leen brassard rouge à un moment c'était à la mode je me rappelle temps Ablaye Wade quand ça n'allait plus avec Cissé Lo quand Cissé Lo avait choisi de rejoindre le camp de Macky Sall après 2009 mu ne non Ablaye Wade dina ñëw Touba mais ñun on va porter des boubous rouges donc c'était ça je crois que il y a plusieurs méthodes de lutte daal il y en a plusieurs il y a plusieurs méthodes de lutte et en fait rôle de lutte c'est pas forcément que il faut que li nga bëgg loolu moo war a am parce que aussi quoi qu'on dise il y a l'autorité moi je trouve par exemple que cette démarche là d'aller voir le marabout Serigne Mountakha Mbacké Bassir de lui dire écoute situation fii ñu toll ni Macky Sall c'est une forme c'est une démarche politique. Oui. C'est une démarche politique. Toute démarche politique est citoyenne, mais il y a des démarches politiques vraiment qui sortent du cadre, qui sortent du cadre carrément
de ce qu'on peut appeler le but de la manœuvre en politique. Donc loolu c'est important, carton rouge. Mais loolu c'est clair, loolu déjà même première opération ñaata carton rouge. 500 et quelques. Donc c'est des choses. xam naa tey itam xaw ma suuf demain inchallah danañ distribuer encore une fois. Mais absolument. Donc il faut pas. waaw dafa bëri. Bon c'est vrai aussi que autorisation de manifestation am na. Mais c'est quoi qu'on dise, c'est encadré. Parce que loolu aussi quoi qu'on dise, il y a une autorité et l'autorité a son rôle parce que yow droit bi nga am droit Simon am wala droit ki Fofana am pour def sitting wala marche, mais c'est le même droit que Mambay a d'aller à l'hôpital principal pour se soigner. Évidemment. C'est le même droit que Chimère Diop wala Naïm am pour dem ci mbëkkërindo bu nekk en face fi ñuy manifester ndekki am wala tout le monde c'est-à-dire tout le monde a les mêmes droits donc loolu la c'est vrai que nit ñi dañu am droit di manifester c'est bien inscrit mais Mambay aussi am na droit dem hôpital il a aussi ses droits de dire que non je suis pas d'accord avec loo xamante ne dañuy manifester donc je crois que il faut quand même poser la balle à terre parce que actuellement on peut utiliser d'autres méthodes de lutte il y en a plein par exemple waa presse ñoom dañuy def écran noir am na non on en a eu journée sans presse voilà des choses comme ça quoi qu'il en soit waaye 24 encore une fois ñuy xeex moo di la restauration de l'état de droit en tout cas au Sénégal et la levée des blocus autour de Sonko et c'est normal c'est des combats démocratiques c'est normal parce que quand même c'est un leader de l'opposition et pas n'importe lesquels il se retrouve c'est vrai il a maille à partir avec la justice mais quand même le fait qu'il ne soit pas libre de ses mouvements c'est une forme de revendication ils sont pas libres de leur mouvement aussi. Bon, on nous dit que les choses se sont un peu rétrécies qu'à son domicile. Donc là aussi, peut-être que probablement entre-temps les choses vont changer, mais c'est normal que les gens disent que non, les avancées démocratiques, il faut les appliquer dans toute leur intégralité, mais aussi à côté, c'est une ambulance, hôpital principal, ils doivent vaquer à leurs occupations, ils doivent aller dans les banques pour essayer de retirer de l'argent pour payer leur loyer et entre autres. Donc il y a tout ça là aussi. Alors Mambay Ndiaye tey ci tribune ba tey rek Bougane Gueye Dany ki fii d'ailleurs la une moom mi nga xam ne démb demoon fële ca Touba am waxtaan gu am solo ak xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké Al Bachir yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacké balaay sax donc dellu si waat la sax si li nga xamante ni moo di reportu élection présidentielle moom nee na du am tey du am suba. Il a parfaitement raison. le maquilloc laa koy wax. parce que moom lu ci ëpp topp na Macky daal moom fu mu nekk tibb na ay tànkam torop comme ni mu ko waxee moom moo tax sax mu dem fii nga xam ne moom moo di si Touba. report élection moom moo ko njëkk a wax. ne nanu def nànk parce que lii muy seen ni di ñëw waa ji mën na si jafandu. ngir ñu dàq élection yi te li mu wax dëgg la. parce que am na réew pour nga mën fee tëgg ay élection yu tëddee ñaaxaanaay transparente comme ni ñu koy waxee ak daal day am ci réew mi bien sûr daal dafay am ci réew mi ba nit ki mën a am sañ-sañu génne dem vote ji Yacine tey moo ngi nii am na ñoo xam ne téye nañu seen i doom ne leen du ñu jàngi ndax lan ragal nañu bu ñu génne ñu daal seen kaw ba tey bu ñu dewloo ci réew moo xam ne ku jigéen kuy génne dañ ko posté ñu ne kuy génne ku jigéen kuy génne da nga am koo àndal parce que wóorul mën nañ la violer si temps durant manifestation yi am ñoo xam ne demuñu liggéey ñi ngi toog seen i kër parce que dañ leen envoyé message ne leen bu leen ñëw wóorul waa réew moom nit dina fa génne di dem di vote ji déedéet est-ce que di nga génne dem di vote ji réew moo xam ne nee na ñu ngi génne ay jaasi est-ce que di nga génne di vote ji ñu lay gor nañu waxante dëgg nga stabilité boobu ñoom opposition bi ñoom ñoo ko war a gën a mën a xar seen tànk tubéy ngir réew mi am dal am stabilité bu fekkee ñoom bëgg nañu ñu tëgg ay élection ci waxtu ba te loolu la Bougane Gueye doon wax fii ñu toll nii nag moo tax man ma gis ne peut-être ñoom ñi ngi commencé xalaate noonu bi ñu leen waxee ne manifestation bi mënuñu ko autoriser pour raison yi moo tax ñu ne ok daal di dem ci beneen jour bi nga xam ne daanaka autorisé nañ ko ñu amal seen manifestation mais bu fekkoon dañ sóobu ba tey ci defante gi liñ naan dëkk dóore fayokates mbajum kanam la gaa ñi di sëmbaxloo di def lu nekk mais ba fan lañ jëm yaa ngi ni nee nañ consulat yi nekk sa biti réew niñ ko caxat-caxatee am na nu muy demee duñ fa pour ñu mën fa dem maanaam yombal élection yi foofu day metti c'est vrai que ñoom nee na ñu ngi am ay assurance kii mu ngi koy wax mais il ne faut pas qu'il profite ci situation bi mais yow bu mënuñu def l'autruche quoi
xam nañ ni am réalité baa ngi nii réalité baa ngi nii lii bu continuer fa la ñuy tëgg élection ñu opposition ñoo gën a am intérêt mu dal na dal bal à terre février 2024 yëg si na ba pare yàggatul donc ay weer ci des jaru ko na dal boobu ñoom ñoo gën a soxla pour ñu mën a tëgg ay élection mais tant que ñoo ngi xeex jëmale 2024 fi ñuy tëgg ay élection mais Mbaye dal bu amul koom gi ñun ñëpp a koy ressentir déjà li ñu toog ay fan rek ñëpp a ngi koy yëg ci jamono ji xëy na foofu également ci la ñu war a mën a réinscrire dans son contexte rencontre du secteur privé national am démb avec le président de la République et même je rappelle qu'avant le président de la République waa CNP ñi secteur privé national ils ont rencontré le F24 c'était lundi dernier à la cité Keur Gorgui donc waxtaan nañoo ak ñoom ñun ñuy sax yéebaloon naa fa ndaw mais dañ la ne comme ñun ñu ngi ci waxtaan gum te waxtaan yu pareegul mënuguñoo def déclaration donc ci contexte boobu également lañ demee rencontrer président de la République en tant que patronat parce que patronat bi quand même am na lu mu tekki ci biir réew mi te ñëpp gis nañ ne bu situation amee koom gi du dox réew mi soxla na koom nit ñi soxla nañu koom donc il faut également loolu yëpp ñu mën ko waxtaanee bon dégg nañ ci nag écho yi nga xam ne presse bi joxe na ko ci naka tey ji nañu ñaan juste que virage bi ñu amorcé nii dal di gën a am parce que ñu ngi jëm ci tabaski yéen a ngi koy fàttali sànq ñu ngi dem ci yeneeni mbir yoo xam ne dañuy soxla réew mi dal et même pour le contexte électoral pour le contexte politique dañuy soxla également réew mi ànd ak dal parce que bu fekkente ne élection yi sorewul en tout cas présidentielle sorewul fii ak juróom-ñetti weer mais bu tension amee ça profite à qui? À personne à mon avis. Personne. Absolument. Mais pour embrayer instant bii nii il y a des gens qui n'ont pas encore perçu leur salaire. boo demee ci banque yi fees na dell. Waaw. yenn gàpp yi. Il y a des gens qui n'ont pas perçu parce que ils sont pas sûrs de percevoir leur salaire. Billahi. Ah oui, mais comment ils vont faire? Mais demandez, il y a des gens au moins da ngay dem rang bi mais dafa am yoo xamante ne ils sont pas sûrs de percevoir leur salaire. Et ils vont pas honorer leurs engagements, le loyer, la dépense quotidienne, l'école des enfants, les ordonnances, tout et nga sóoraale tam ñu nekk chômage technique en ce moment. C'est ce que je dis. ci manifestation bi la juddoo. Autant de choses. Il y a beaucoup de choses actuellement, c'est-à-dire actuellement il y a une situation de